nee na beneen bi ci des nag mooy wàllum éducation gis ngeen li xew ci école bi fan yi ay xale yoo xam ne dañuy dóor seeni professeur xale yuy dóor seeni professeur xale yuy xaañ seeni professeur ak seeni maîtresse at mi yëpp tout daanaka doo toog ñaari weer yoo déggul élève bu dóor benn monsieur wala benn professeur loolu c'est catastrophique maître yi kay ñoo daan dóore ñuy laaj lu tax ñu dóore mais léegi élèves yi ñooy dóor ñi leen di jàngal loolu àddina bu tukki la loolu nag ku la wax ne du échec u éducation da lay nax mooy éduqué wu leen kenn yaru leen kenn nit du nax boppam lii du barab bu ñuy defaree nit ñun suñu école yii du barab bu ñuy defaree nit barab bu wutukaayu xaalis loolu foog ñu ràññee te buñ ci taxawul du baax de résultat du am fii ak changé wu ñu école bii bañ koo def wutukaayu xaalis mooy kaay leen jàng tubaab ba dégg tubaab ñu jox la benn poste nga toog ci benn bureau weer bu dee nu fay la loolu bokkul ak defar nit dañu koy yar ministère de l'éducation nationale amul peut-être éducation occidentale te sax boobu gëw ma ne am na éducation parce que éducation bu amul lii moom du am école yi njëkkoon a am xamoon nañu xale yi ban comportement la ñu daan am bu ñu gisee seen musée boo gisee sa oustaz mbaa nga gis sa musée ñooña nañu daan mel wute na ak ñiite doo ko sax ñemee nuyu boo ne tëll boo ko njëkkee gisee dootu la gisaat même bu doon weekend jàngi wuloo nga dox ci mbedd gis sa maître ma ne du la gis ngay daw ndax dala daan yar waaye gis nga bi génération boobu passé li xew léegi mooy la kenn mësu ko gis yegg ci léegi yow yaay dóor sa maître yow ci jamono boobu def nañu ay loi yuy tere maître bi dóor monsieur boobu waaye est-ce que duñ tëggaat loi buy tere kon xale yu dóor seeni maître am xale yuy yegg ci soxorte jël puso tegal ko seen professeur fi muy toog pour mu jàpp man nag image boobu moom mënuma ko comprendre waaw kii xeex ba dóoraate mën nga comprendre tuuti mais ki lay jàng nga jël puso teg ci saison pour mu toog ci mu jàmm ko est-ce que loolu ñun imaginer nañ ko après wax ji dañ ko wax mu dem lan moo ñunu xale bi ba muy jëli puso di ko tegal ki koy jàngal pour jàmm c'est grave c'est-à-dire lii bu dee nii lay continuer moom ñun am nañ problème bu rëy lii lu ko gën a garaaw am lii lu ñuy waxtaane ci àddina lii moo ci war a jiitu parce que nit yu yàqu la lii mooy génération bii di ñëw ñu ngi leen di yàq c'est fini jeex école tëj xale yi jël seeni kaye di xotti di sànni kontaan jël blouse yi sànni di football blouse yi kenn xamul lu mu loolu mooy fii mu ñu dugal amul benn njëriñ ci dama xat ba dégg ñu ne am na ci xale bu dooroon dañ ko sanctionné dàq ko école mu ne ko waaw koo xam ne bu jëlee feet xotti ay kaye moom sànni kooku daa bëgg dara ci njàng bi yow kooku boo ko sanctionné ne ko dootoo jàngee école yow dimbali nga ko nag mu ne mbedd mi ñëw na nga foog ne xale yi jàng ñëpp dañuy jàng ci bànneex non way jur yee tax ñii dañ leen di forcer ñu dem jàng mais kooku boo ne ko dàq naa la dootoo dugg école mais mu ne ndokk solution bi du dàq ay xale de ngi dàq ay étudiants ñi ngi dàq ay élèves gën a pur problème bi du loolu nañu saafara ñu ut éducation dugal ka ci école bi yar nit ñi te jàngal leen diine école bi nañ ci dugal diine ñu nekk ñu Europe ay jullit lañ école bi nañ ci dugal diine France moomuñu c'est pas forcé dañu war a jàng tubaab yow école bi jàngaluñu diine benn yarul xale yi ko waxal yàlla yarul moom def waaw koo xam ne yarul jàngalewul diine deful ci yow jikko kooku ban njëriñ la nga amal foog ñu xalaat ci nan la ñuy def ba système éducation bii ñu changé ko ngir ñu mën a tabax ay nit yoo xam ne ëllëg danañu mën a yore réew mi ci anam bu mucc xale yooyu ëllëg bu ñu màggee di sàcc maa ñuy màgg di def safaan bu la ci dara jaaxal parce que dañoo deful ci ñoom dara yal nañu yàlla suturaal beneen bi ñuy jeexalee mooy wàllum góor jigéen yàlla na nu yàlla musal ci seeni pexe ak seenu waaxu jëm ci nit ñi pour yàq ñëpp gis nañu doole ju bari di ñuy di wut ay milliards di dem ci réew yi pour ñu légaliser ak ngóor jigéen man nag sama problème mooy ngóor jigéen man lan moo ci nekk lu baax lu ko nit bëgg ren fii Sénégal defe naa journal Témoin génne woon na ko temps yi passé
budget 2 milliards la ñu teg 2 milliards laa wax fii ci réew mi pour kan moo leen di defal promouvoir ci wàllu ngóor jigéen artistes yi musiciens yi porteurs de voix yi ñan la ñu mën a jaar pour ñu jàllale message yu LGBT 2 milliards mu ne ba fii ñu nekk kenn jëlu artistes yi yëpp a ko daw porteurs de voix yëpp a ko daw xam nga tax ñu daw coow li fii moom ku leen fi bëgg a taxawal di nga am soxla yaay ëpp tama ay buum parce que kenn dootu leen ko mën bu dul woon ak loolu lekk nañ ko bu yàgg rees na ñu ngi ciy defi théâtre ñu ngi ciy defi leneen jaar nañ ci école bi ñu ne leen di fii ñuy jaar ci artistes yi ñu ne leen di fii gis ngeen fan yi coono yin ciy daj waaye jar na lu ko ëpp day niroog coono waaye sax du coono yàlla xam na du coono fayda ji nit ki am ba bëgg jëmbat mbon amal fayda ji ko ëpp na mbon gi moom du sampata mbax dina am képp nu borom nee na ñoom li ñuy daj ci coono te yaakaaruñu pay yéen ngeen di daj ci coono yaakaar ci pay kan moo war a ëpp courage ki yaakaar payug yàlla fa innahum ya'lamuuna kama ta'lamuun wa tarjuuna min allahi ma laa yarjuun ko defee nguur jigéen luy alak am réew la jëf ju bon la jëf ju ñaaw la te ku nekk façon ba nga mënee na nga ko xeex wa illaa da ngay nekk complice foo mën a bayee sa waar ba lu mel nii du jàll def ko wa illaa bu jàllee 50 ans ci kanam yow am nga responsabilité ca kanamu yàlla lan nga doon bay ci menace bii doon dugg suñu biir te tubaab ak caay-caayam daa yegg ci bu la bëggee dugalal mbon du yàkkamti day rof ndànk soxla na ko 50 ans yàkkamtiwul di ko dugal ndànk par ndànk di naxanteeg yow di jaar te doo ko gis loolu la Serigne Abdoulaye waxoon nee na man jàngam tubaab mi ñett dong laa ci gis mooy fi ñu lay ubbee dañuy fexe ba kenn du la nax dañuy fexe ba kenn du la nax lii mooy lii lii mooy lii ba nga ràññee kenn du la nax mu ne ñaareel bi ci des léegi dañuy fexe ba nga mën a naxe musiba dugg na looy naxe mu ne ñaareel ba dañuy fexe ba nga mën a naxe mu ne ñetteelu étape ba nag moo gën a yées mooy dañuy fexe ba koo nax du xam ne nax na te ak bëri ci ñun ñoo xam ne nax nañ ñu bu yàgg te yëguñ ne nax nañ ñu ñi ngi defee ne ñoo lay nax ñetti étape yi su ko defee loolu mu bañ a yàkkamti di ko tabax muy ak ngóor jigéen bokk na ci ki ñu ci mën a dimbali mooy état man moo tax laaj boobu du ma dañ di ko laaj léegi lan la état bi séq ak góor jigéen lan la séq ak ñoom ba kenn mënul criminaliser ngóor jigéen Sénégal moom boo waxalee yàlla fii bëgguñu góor jigéen bëgguñu boo dajale woon téeméeri sénégalais nga laaj leen juróom-ñeenti fukk yëpp dañ naan la bëgguñu waaw état bu xam ne askanam bëggul lii waaw ñun ñu xam loolu lan moo dox seen diggante ak ñoom ñu criminaliser ko ba ñuy daw di wëri signature di wuti ndimbal fu nekk ñu dugg fa di ñaani pétition pour rek ngir yàlla criminaliser leen li benn minorité boo xam ne kenn du leen gis mu lànk lu xew ñoom lu mu seq ak ñoom dañu leen a lekkal wala lan la moo tax bi ñuy criminaliser bërki dëmb ay actes yu violence kenn kaasu ko kenn laaju leen ko ñoo dem criminaliser ko mu seet amul benn yëpp bii moo gën a garaaw loolu lu tax nangu woon ci jublu lu xew kon loolu nag fi muy dellu rek mooy kon ñun dañ jël suñu responsabilité bopp yal na ñu yàlla suturaal te def ñu ay jullit yu dëggu yal na ñu yàlla may nu fekke déwén yal na déwén dàq ren ci barke yonent bi yal na ñu yàlla jéggal suñuy bàkkaar yal na ñu yàlla jéggal suñuy bàkkaar yal na ñu yàlla jéggal suñuy bàkkaar ñi ngi jaajëfal mbokk yëpp waaye